mband bu yem nga bàyyi mu dal nga xóoyal nga naan. bu fekkee ni dangay ndës mooy ñi nga xamante ni comme man duma xëdd mënuma ko moo ko xëddee sama xol bi day tàkk ba fin d'année moo tax man duma xëdd moo tax may guddee tëdd di def ay 2 heures 3 heures yooyu nga jëlaat sa beneen sachet nga xóoyal ak ndox mu tàng aussi de l'eau chaude nga daal di naan. léegi ñi nga xamante ni fa tubaarikàlla macha allah ñooy xëdd bu nu xëddee ba pare bu leen neexee mujjee ko li nga xamante ni moo di seen biir. C'est très bien en tout cas et c'est très efficace. Et aussi le traitement ça dure pas. Ça dure que 5 jours. 5 jours de traitement, 5 jours de résultats. 5 jours de traitement, 5 jours de résultats. C'est les sticks pour le mois de Ramadan. Parce que munoo woor ba ngoon déjà tu te déshydrates vite ne leen benn. En deuxième position le thé minceur thé ventre plat da lay indi li nga xam te ne moo di jaare da lay rendre faible. Disons la vérité s'il vous plaît mes amis mes amours. Thé aussi beaucoup de thé c'est pas bien sur l'organisme. J'ai pas dit que thé c'est pas bien parce que le thé tu peux l'utiliser comme il te faut mais beaucoup de thé j'ai dit c'est pas bon parce que personne n'a pas le droit d'utiliser le thé plus de 15 jours. Déjà boo ko utiliser plus de 15 jours day génne say vitamines xam bu ñu waxee vitamine dañuy foog ni ay vitamines nangam ak nangam vitamines yi déedéet nit dafa am ay vitamines nit dafa am ay minéraux ay sels minéraux ay li nga xamante ni moo di ay calcium comme man sama loxo yi ni manqué calcium waaw xam nga déjà thé bi bu ma ko naanee sama loxo yi dina mën a taxaw riche en vitamines en potassium en magnésium et en globules rouges globules jaunes. Comprenez léegi nag nga àttana taxaw tubaarikàlla nit ki jaay la thé bi ne la traitement 1 mois mais il te tue ma belle. Tu nages dans l'erreur waaw sama doom ji l'américaine tu nages dans l'erreur. Soyons honnêtes soyons dignes soyons vrais soyons sincères parce que le santé y a pas de prix rawatina nee naa ko le plus danger mooy ñi jaay thé bi ñoom ñoo gën a en danger ci àddina. bu nu waxee vitamine rek dañuy foog ni nit ki bu jekkee xeesal génne ay taatam jekk ci boppam am na déedéet nit dafa am ay vitamines boppam. Des globules rouges des globules jaunes des intestins grêles des tuyaux des fils des magnésium des potassium des glosium et des hommes. léegi nag boo lijjantee ba yàq loolu moom mooy foutu. Maintenant respecter le mode de dosage respecter le mode d'emploi respecter le gros intestin aussi c'est très important. Tout ça et les tuyaux qui évacuent les tuyaux foirés tout ça peut t'aider grâce à cette stick très efficace très rapide. Potassium les potassium tapate leen je vous parle en médecine d'ici depuis 2 jours maintenant en lundi inchallah si je fais le live je vais parler d'une autre méthode que vous pouvez faire. Les œufs les blancs de poulet tout ça fait partir des vitamines sur la personne. Maintenant soyons honnêtes soyons dignes soyons vrais soyons sincères bu ko defee inchallah médecin conscient fu mu jëm médecin conscient de bu duggee ci man. Potassium les potassium c'est très bien c'est pas les patates qu'on mange non il y a les potassium il y a les magnésium il y a des globules jaunes il y a des globules rouges il y a des tuyaux il y a des magnésium mi ngi noonu. léegi nag bu ko defee inchallah xaaral ma ñëw inchallah yóbbu leen li nga xamante ngay fay 2% bal leen ma téléphone baa ngi fay xaaral ma fay live bu ndogoo pare ma live fat kuy woote ci 78 836 11 36 bu ndogoo bu pare ma live fat maa ngi dal téléphone bi daf fay li cat la. tey bi paquet 10 000 la ventre plat 10 000 minceur 10 000 yéen ñi nga xamante ne fatubaat da ngeen am gros ventre ngir yàlla Cheikh Abdoul Karim je vous parle en connaissance de cause. duulkat yi nekk ci internet bi di leen jaay tey bu leen ko jël parce que day war li nga xamante ni moom moo di sa yaram bi di génne say vitamine bu bëree parce que dana am fit amuñu notice amuñu nu ko liiree amuñu mode d'utilisation amuñu mode d'emploi am fit oser à donner les gens
yoo xamante ni amul lenn lu ko war a certifier que c'est bien c'est pas bien moi je le fais pas parce que santé amul prix ma leen di wax ni nag réew mi incha allah ki nga xamante ni moo di Halan Travel ak Glam Travel en Tunisie c'est les meilleurs en chirurgie déjà Glam Travel a m'a fait mon sein et j'ai des très bons résultats machallah et aussi je vais aller chez Halan Travel pour mes fesses et mes seins donc si vous voulez réduire votre ventre si vous voulez faire le BBL allez directement à Tunisie c'est le meilleur en médecine pas de conséquences pas de problème maintenant nag jazakouna ala khairan à ce soir inchallah parce que j'en reste 2% sur mon téléphone seen xaar di ko sànni yéen la neex leen amee te nit ñi bi ma sol di 15 000 lay jar 15 ah rose bu saan rose bu saan ngi nii waaw lu ci def lii moo ma ci def sa chéri ma gàdde ko ci suuf ñu koy jaay lii moo ci def nee ko bu xool beneen bu bokkul waaw bu ko neexee am bi ma sol ma jox ko ko bàyyi ma toog ma xool waaw mu ngi noonu bi ma sol taay scandale la ñëpp la jot chéri 10 000 ah waaw moom lañ koy jox nii am na fi beneen ñu ko koy jox 10 000 15 000 damaa jël 15 000 bi ma sol 15 000 woote la 70 chéri tegal li sa kaw waaye yow tamit nan ngay solee pulaweer bu dul koy jot pulaweer nga sol kii bëggatul jox leen ko xaalisam mu dem boo leen ko jox bëggul fi mu jox leen ko xaalisam mu dem waxal ko mu jox ko xaalisam 78 418 05 94 jox ko xaalisam mu dem yow demal fu jox ko xaalisam waxal fu mu jox ko jox ma bee non non amu fi jox ma bu noir bi man ko ba pare bëgg a natt yéene loolu mënul ne mana bi 15 000 la yow mën ngaa jënd yére ñëw sol pulaweer boo xam ne rëy gu mu rëy nga ne da ngay natt yére ci kaw pulaweer loolu daa mën a ne ban nga bëgg bii jox ko bële bii ñaar 10 000 bi bu ñëwee ñu jël bu boobu de bi am chéri bi ma toll bii 15 000 la daa yegg ba ci suuf moom ngi ni 15 000
lii moo ci def 15 bii moo fi des moom dafa jeex. non bi dafa bàyyi néew. am na ku ma laaj léegi bu perte. bu choix bi yow yaa ma ko doon laaj. 15 ndaat la. yéen bii yaa na ma bii bu ko fa sonn bii yaa ma fi bii bu solo ko ma ko indi leen ma sol ko jox leen ma couleur yi de soluma benn bi di laajte waa jox leen ma couleur yi ci am day jaar waaw. kenn waaw tam am seen maam bi nga sol daa am seen non non lii kii tunique la noonu tunique la neen amul seen bii 15000 la 15000 moom laay waaj a sol nii 4 dong la fi 4 boobu jeex na bi ma sol 15 waaye yow bii nii dafa am takkukaay de xaw ma ci woon dara lëy bii daa am takkukaay yow yi takkukaay ba ban mooy takkukaay dëbal ni bii dafa am yoo xam ne wàccaalewul ak takkukaay. parce que takkukaay yëpp nekkul li lu ma jël teg naa ko yëpp. bii nii wàcc na ngay laaj. bii nii am na yoo xam ne wàccaalewul takkukaay. am yoo xam ne amul takkukaay. sama biir bii rëy na sama biir bee rëy maa ngi mel ni mbaab damaa sonn ay maam Ndiaye jugal ñu xool damaa sonn damaa jaay ba nagam waaye nag maa jekk tee nag dañ ko waxtaanee ba yéen a ngi jënd lait de corps fi de suba ma fi dese ma dem ci sama lait de corps gis ngeen boobu tee sama yaay nee na ma sa tee bi buy nii moo danañ di blessé maam Ndiaye Savon ma yaay loolu dafa leer sa dex dee ngi mel ni ki wayoon kilo maquillage kilo doon faar ban boobu 30 000 lay jar boo mës ta wàññeeku ban ci bii nii bi muy taalal dafa dama fi bagage waaye yow lii fan nga ko yóbbu moom lañ doon wër tàng ba léegi moom lañ doon laaj lii ma topp ko di ko wër lii boo joxee foofu lan nga ciy yóbbu foofu mën ngay tontu wala man de koor ak ñàkk koor laa def dangaa mëngu na mu ko amul bu la tuddee jaune moutarde bi la am ak kii ak beige bi ak bi ma sol 15000 4 la bii ma sol 15000 egg ba ci suuf gis ngeen xoolal xool leen sa dee dugalaatal ma ci 15000 bii bi ma ko mën a solee de dama naa 15000 4 la ban laa lay jox yow ban couleur nga wax ak jox ko man yooyee bii wëral ma ko ndax def fii bii lii rek la waaye bii jekk na nag woo bi ma sol jekk na bii moo fi ne ba am ma 15000 waaw waaw waaye bi ma sol jekk na yow lii dee fi am 4 laa ci am 15000 4 yi de laa ci am 15000 waaye bee bi jekk na nag 78 418 05 94 fuye jox ko ko kee xawaan ban la bëgg 15000 laay lay la lu bi ma sol 15000 la ci waa daan rek 15000 vert bee ci des woo xaar leen ma sol vert bi aw ma xaar aw ma temps 78 418 05 86 vert bee dàqat inna lillahi oh quel vert am na kenn mën nga nekk nii ma jël ko marron bi am
15000 15000 ñaar ñett ci des 15000 waaw soo paree nga tegal ma ko ci ma jaay ko bu gaaw 15000 dëkk bi daanu yee 15000 lay sol lay jar bi ma sol buulu ba ci suuf xoolal nga teg la say tànk tubaabe tay gi ba ci suuf lu waaye wax na dugg ci xoolal verre bi 15000 tubaabe man damaa indi bu rëpp indi bu berle indi bu daamine indi bu tubaabe pour ñëpp rek kontaan na daa am ñoo xam ne bëgguñu ma am per daa am ñoo xam ne yu am per moom la ñu bëgg dafa am ku ci nekk rek bi nga bëgg ma dem tànnal la ku ci ne bi nga bëgg waaw kay yow kii yow yaay demee nee nga toog kii génn nii ñu bëgg client yi mën a génn ah da ngay chargé am na tuuti am na 14 non non kon kay bàyyi ko noonu am na beneen bu bees bees baa jàllale yi du am yi du am kol li jàllale Maroc la yee xool leen bi ma sol nag des na vert bi ma sol jekk nag 15000 nañ ko waxtaanee dama mën nag bi ma sol 15000 ñett ci des ñett li may jaay chéri moo rafet li may jaay moo yegg ci xol loo dëgër dëgër dangay jooy li may jaay dafa jekk daa buubu ba ci suuf 15000 nga tubaabe jekk lu waay wax nga dugg ci boo cagaa nag ba mel ni man bëgg greffage bu gudd gën a jekkat man greffage bu gudd rek man greffage bu këtt mel ni këmbari kuuñ bëgguma këmbari kuuñ man bëgguma këmbari kuuñ man greffage balaa ma am lu ma neex rek mu daanu ba ci sama ndigg rek ma sànneek felaale boo solee ci biir dënn yi mu jekk da ngay gis xa jekk buy tëdd rek daal di sol greffage su gàtt sol ci biir dënn yi épaule bi yëpp ne màjj màjjaan jekk da ngay woyu Soixante-dix-huit 418 94 77 369 04 45 78 300 04 12 nga dëbb réew mi ba mu mel ni uul wax du ambal du tàkk fetal du jóg waali du tëgg Thione Seck yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana nongolo tamit yal na ko yàlla yërëm dafa jekk jàllaabe bi amut gudd ba ci suuf 77 369 04 45 li ma sol moo garaaw 15000 lii ci def lii xale yee jënd ba mën a tuñ xale yi nee Mame Ndiaye bu ñu la toppee suñu ndogu la ñuy jaay bu ñëwee nag moom laa déglu dafa wóor dara lu leer. xale yi nee nañ Mame Ndiaye bu ñu la toppee suñu ndogu la ñuy jaay dix mille la chéri 10 000 15 000 ma naan 10 000. waa léegi xoolal da ngay jël bi bii nga bëgg da ngay dem fàttali ne nga ne ko fàttali ne. dañ lay effacé moo tax dañ laa bindoon. waaw bii la jël ne. bu 40 000 bi daa am rose. am na rose boobu waa jox ma ko waaw. bi ma toog 78 418 05 94 ñaari ñoo ci def verre baa ngi nii 15000 verre baa ngi nii 15000.
bal la ma rose boobu waaw. amul rose. rouge moo ci am. ak bii nii. waaw moom la boobu la. 78 418 05 94. nga dëbb réew mi ba mel ni uul. 77 369 04 45. naam. ana beneen bi indi ma sol bu 15 bi beneen bi. bi ñaari rek moo ci des bi. bi ma sol 15 bi la maa ko si. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax